Wa assalamualaikum yerni d'abord mana wodo boy moralantu mana wodo boy ndut mana wodo boy japp plus particulièrement mana rafetlo ye hawde hara da journée culturelle yen duhura samedi à dimanche mana won tamit bo na won lori da hit di hélice tamit bo wujin law information bara tamit aussi yibam yaadiri manque de communication da warali mais yin kay ne mana rafetlo tamit yiba mana encourager mana won bité développement facteur tiako ku ci ne nak adi ana contribuer donc mana encourager di mbolora ba yenta pour de manche ba ken iri no ken yen mini no fonta donc pour on bité be réussite di mbolo e jara nak benen politique wakal lurina mais c'était trop tard donc vraiment di def déclaration bara tamit bo wona de ndaw ciakun mais aussi ndaw ciang beb ya mais aussi bebri yaratu discours donc fi yella india xawté faussé programme di yin tiaken donc fi yella i armation groupe humidité taekwondo aytede mais milieu de prestation parce que le problème timing donc la bu wone def prestation mané Omar wodé na lap kon def ben playback mais milloy hen donc india tout hedera pour problème organisation donc mana lancer appel bi té bo d'abord yen bolun afé yen def afé yina yen xabranta yen def kenya yina mu yaaka bi yibana té hejjab sañ fi na té morlan sañ fi mais heccio hijro ngaayo mo bok dé mo boké la hay solo quoi donc yen bok ya yen bok ba dama Assane Dieng non Assane Ba ndax be kelay bi mo musey kelo be leg laxte boy yegoto pour be leg hena yibari association be sore mo otte bidi njeriñ ma debi teb jap ni fencero dalo wara ba hay monde to samu ay samu dasin i dalde ya tout ba hay xalato bidi ay wa aniria mais iñi jap je humon faru hande be je far hande be foto yin gin fi jadi pangra sami bo yeng bi te mérite te possible fi di posa nga xamanteni fe dira ay min doxal normal mais par lo tax way di bo yeng bi di boy ba mini di doxal ra ay kut so xefle gina tam yakat bi japp wote di roy kay di exemple gina tu yi fi jadi pang rek fu man be message di japp mais boy japp manam ayo fanu fu man organiser yi yeng bi après ya fanay ye valoria wala yibe boy lo soko yani fa puisque yan fol sora affaire boy japp ya da wala hore mais bu man ciago jem jaay affaire ça ñono olo wara ay ñono ot fura na boké affaire be wo fe jitu yara olson bu baax den organiser wara tassé bu baaxa baax tassé yi mom fo xamna ra fok kana nawli affaire ñu xoss fok don xalfil fi bo fon kat affaire be boy na sayro mais tungka royun yiba ni et yi pa ko boylo ara mom o rafetlu tari bu baax bo germuto bo sandu tawa dem bi ñero henan ka dem bi setan bañ xale digonti yen faw bo e germu boy